mu ne ki def loolu dees nañu ko bindal tuyaaba dees na ko ca bindal tuyaaba ju toll limub ka njëkk a gëm yàlla limub ka njëkk a gëm yàlla ba ca وسلم وبارك على من وهبت لي بجاهه شهر رمضان هذا شكرت بالقلب إليه شكرا يعصمني مما يودي بسم الله بركة برمضوا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي وهي لنا على بنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سد لساني يرد لنا سفاء من وسد برائي السلام عليكم بقي لي تير في جديك سيفي ñu ngi nuyu den siyaara fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi ñu ko daan defee yéen mbokk yi guddi fukkeel ga ak ñaar guddi fukkeel ga ak juróom-ñaar ñu ngi jégalu guddi fukkeel ga ak juróom-ñaar ci lañ toll mbokk yi guddi fukkeel ga ak juróom-ñaar ku ci julli fukki rakka ak ñaar rakka bu jëm mu jàng ca Faatiha ak kitaab benn yoon suuratul qadri suuratul ixlaas ñaari yoon. mu ne ki def loolu dees nañu ko bindal tuyaaba dees na ko ca bindal tuyaaba ju toll limub ka njëkk a gëm yàlla limub ka njëkk a gëm yàlla ba ca ka mujj a gëm bu fekkee dafa tawatoon dana wér bu amee woon bor yàlla dana ko fay bu nekkoon ci njàqare dees na wuññi njàqare la te dees na ko musal ci sawara lu mooy ngëneelal guddi fukkeel ga julli guddi fukkeel ga ak juróom-ñaar kon ñi nga xam ne ñoo topp naafila kaamil bi incha allah tey ñi nga war a tàmbalee wala tujaadilu ba ca nisfus kama yaqnu su njëkk sa fam yam wa kaana Allaahu gafuuran rahiima ñu tàggatoo ak yéen fi beneen wa salaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بسهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان